waaye nag jaaru na ci moom nag mu bind mbindeef yi bind yi bi mu leen bind nag ak bàyyi leen ñëpp moo yem ci moom xattaa bu leen bindutoon tamit dafa jaadu kon nag ñun suñu xam ngeeg suñu ñàkk gi yëpp dafa taxaw ci cadre ab jaadu yii nga fexe ba gëm ko ci sa xol bi gëm goo xam ne nii gu wér la nga gëm ne yàllaa yónni yonantu yi nga gëm ne yàllaa bind malaaka yi ñi koy jaamutu duñ ko moy nga gëm ne dee xam na nga gëm ne dekki xam na nga gëm ne lépp lu yàlla xas teg ko ci sa loxo bu mbindeef yépp doon wax wala ñuy pexe pour jëlee ko fi te yàlla d'accord ci du xam lu la mbindeef yépp xéenee woon tamit pour jox la te yàlla jox la tamit du sotti nga gëm rek ne qul lan yusibana illa ma kataballahu lana huwa mawlana yii daal bu ko nit ki xasee gëm tasihu imaan yi daal am na ci moom te mooy mu wéral gëm yàlla am ci lu wér péng gannaaw bi mu ko wéralee nag mu fexe ba gëm yàlla bu doon garab ndox mi koy dundal di ko arrosé mooy maanaam jëf yi ñuy jëf muy julli ya xoor ya joxe asaka ya xaj màkka ya rafetal jëmee ke dëkkandoor ya taxawee sa njaboot ak ya ca aju loolu nag kenn mënu koo def nam waree na ko yàlla bëggee lu dul nga xam ko waaye saa yooy def te fekk xam-xamut mënoo mukki ci ñaar benn nga dugal ca lu ca bokkut mbaa nga génne ca lu ca bokk jëf ju mun di doon nag saa yoo ca génnee lu ca bokk mbaa nga dugal ca lu ca bokk rek jëf ca yàqu na li lay mën a musal ci loolu mooy xam moo waral gannaaw bi sa gëm rafetee ba mu am laytaay bu dëgër jëlal sa nag nga dem sàkku ci xam-xam ne waaw laab moom nuñ koy defee nuñ war a jàppee jàpp lu cay farata njàpp lu cay sunna njàpp lu cay luñ sopp waaw nuñ war a sangee janaba lu war a jiitu lu war a mujj nuñ koy defee waaw julli moom ku taxaw looy wax ku rukoo looy wax ku sujjóot looy wax ku taaya looy wax waaw julli moom lu mu taxawee xoor moom lu tax yàlla sanc na ko loolu lépp nga jéem koo taxawee genn wàll giñ def ci suñu àdduna ba kenn mënuñu cee nax kenn ku ne ci ñun yére ya ngay sol xam nga la muy jar or ba ngay takk gramme ba fa mu toll xam nga ko ba naka noonu place bi nga xam ne yaa ngi koy jaay na marchandise ma mun di toll donte conteneur lañ la wàccee lu ca sànku xam nga ko waaw loolu nag ni nga xitteewoo ba xam ko taxaduna rek la genn wàllatam boo ko defoon xam sa diine te nag suñu réew mi yàlla barkeel na ko barkeel gu day ni néew na nga dox juróom fukki meetar te dajeexoo ku la mën a xamal sa diine waaye nag foo toll sa àdduna kenn mënu la cee nax sa léppi àdduna xam nga ko bañ lay tuddee maanaam intellectuel nga ci lépp te sa diine xamoo ca tus kooku moom intellectuel nga waanaam wàññeeku na doy na waar kon nag nañ fexe ba xam suñ diine gannaaw bi ñu gëmee yàlla ba pare ñu xam lan mooy defar suñ diine moo tax mu ne awalu maa yajibu njëlbeen la dana war alal mukallafi ci kuñ togg jëf tasxiixu imaanihi mooy mu wéral ak ngëmam suma maarifatu ma topp mu xam la nga xam ne yuslihu dana xéwénalee bihi ci moom farda aynihi farataay jëmmam ka ahkaami salaati ni ki xàttee julli wa taharati ak xàttee laab wa siyaami ak xàttee koor ñaareel ba mu ne waye jibu dana war alayhi ci mukallaf an yu xaafisa mu wattuwanteek ala xuduudillaahi ci dayale yàlla yi mooy frontière yi yàlla yi lépp lu ñu yàlla digal rek am na frontière ba mu la joxee soxna yi ne la takkal dafa ne la ñeent bu ko paase mooy sa frontière mu jàllat bi ko timit ne la timit jigéen goo takkut amuloo droit di jaxasoog moom wala maanaam ngay jëflanteeg moom ak ya ca aju kooku sa frontière la bu ko jege bu ko tax sax bu koy wax day waxuma sax laal may day wax ne fala taqrabuha tilka xuduudullaahi fala taqrabuha bu leen ko jege kon boo ko doon misaal dafa mel ni feu rouge xam nga tey boo doon yoree sa oto ñëw ba ci feu rouge bi tàkk da ngay taxaw doo mën a départ sooy départ rek da nga dal ci kaw dara mbaa am lu dal ci sa kaw kon nag yàlla dafa ñoo sampal ay feu rouge ci lu ñuy lekk ne lekk yaa ngi nii man ngeen lekk mais mën a lu tey te dagan laa wax lépp lu xaraam sori leen ko bu leen lekk mbaam xuux bu leen naan sàngara bu leen lekk lu ngeen sàcc bu leen lekk lu ngeen trian bu leen nangam soxna yi na ngeen jëfandikoo ja ngeen takk sori ñoo xam ne ni takku leen naka noonu bi maanaam bu dee la ngay waxal lu rafet bu jeexee nga noppi bul ca dugal lépp lu ñaaw kon nag lépp lu ñu yàlla gàcc rek am na ca frontière moo tax mu ne nag jullit bi war nay fexe bay wattuwanteeg frontière yi yàlla yi comme réew yi rek ñoo xam ay frontière ba tey bu sa frontière jeexee nga bëgg a dugg feneen faaw ñu laal la ay këyit kon tamit rawatina yàlla diineem bi dafa am frontière dafa cee fiir moo tax mu ne kon nag na wattuwanteeg frontière yàlla yi muy dëxalam yi wa yaqifa nay taxaw
inda amri yi ci def ndigali yàlla yi wan nahyihi mu baxi tere yàlla yépp yàlla moom lim digle lépp kenn mënu koo def mais def ci la nga man la mu tere nag moom bul ca jéem dara baal lépp tooke la loo ci laal alku mu yëg ne nag nit ki du wut malaaka léeg-léeg bakkanam ak seytaane mën na koo man ba mu tarxiis ndax moom fakkastalu mu ki ci yombut yonentu yi rek la yàlla def ñuy maasumiina yi nga xam ne ñoom mënuñoo mooy yàlla luñ xas nekk ña nga ca yàlla dafa leen mooñaale ak mat waaye ku dul ab yonentu tarxiis dana la dab waaye yàlla nag nekk buur bu baax ne sa tarxiis lu mu bari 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 du tax ma ne man fuuti na yàqu na soxlaatuma ko déedéet man feek jaam bi mi ngi may tàllal ay loxoom ma di ko tàllal samay loxo di ko soxla moo tax nag mu hubbi la fenêtre boo xam ne boo tarxiisee fan nga war a dellu pour ba mën a gisee ak sa borom kooku nag mooy fenêtre ab tuub moom lay bëgg a wax si nii tuub nag xam na solo xam solo gim xam solo moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax ne at-taa'ibu mina zanbi kaman la zanba la ku xam bàkkaar tuub ko moo ki xamul bàkkaar ñoo yem àtte tuub moomu nag dafa am ay charta pour nag mu mën a maanaam yàlla nangu ko mooy faw nga fexe ba matal charta yi ñetti charta mooy tuub bu fekkee da ngaa tooñ sa borom ñett la boo tooñee sa morom ñeent la xam na ki borom xam-xam yoo xam ne dañoo jàpp ne boo tooñee sa morom ñeent boo tooñee sa borom ñeent ba tey borom lax dëgg nag moom ñett yi la indi moo tax mu ne tuub nag lay bëgg a wax moo tax mu ne waya tuuba war na mu tuub ilallaahi jëm ci yàlla subhanahu tudd na ma ak sellam qabla an yasxata njëkk muy sànji ali ci moom war ngay gaaw tuub bala laa sa borom bee jéppi nu ñuy tuubee mu ne wasurootu tawbati sartaay tuub bi ci njëkk an nadamu mooy réccu lu taxoon ngay def bàkkaar bi alaama faata ci li wees ñaareel ba wan niyatu mooy yéene allah yaxuda ba déet muy dellu ila zanbin jëm ci bàkkaar fii ma baqiyee ci li nga xam ne des na àllee ci moom min umri ci dundam nga ne ali des sama dund lépp bàkkaar bi may tuub dootuma ca dellooti ñetteel ba wa an yetruka mu bàyyi almasiyata mooy yàlla ga fii saatiyaa ca saasa in kaana ndem nekkoon na mu ta labbisan di aji làmboo bihaa ca mooy yàlla ga li ngay tuub koy nga ko war a bàyyi waaye maa ngi tuub te nekk ca mënta nekk kon daal tey lii boo ko doon misaal yàlla dafa ñoo rëddal benn miir boo xam ne mooy suñ frontière ku sob nag seytaane man la ba nga jéggi miir bi yàlla dafa lay wax ne la ba tey mën ngaa dellu si waaye nag ci ñetti condition bi ci njëkk d'abord fexeel ba jéggihaat miir bi dellu siwaat fi nga waroon a nekk kooku mooy al iqlaaw muy buddeeku baxi lu bon la doon def ñaareel ba mu ne réccul la taxoon ngay jéggi miir bi mën la woon bu ko jegee nga dem di ko jéggi nga réccu ci sa xol métit lu ko ne man daal li taxoon may jéggi miir bi daal réccu naa ko lool bu laajee jooy nga jooy ndax dafa am ñoo xam ne seen ronkañ dafa jege seen bopp xam ci ñoo xam ne nag seen xol dana jeex ñu koy métitlu ba mu tere ne na nelaw waaye du tax bi maanaa ñi jooy nga def noonu ñetteel ba nag nga ne xawma kan mooy jéggeeti miir bi waaye du doon man di des ci sama dund miir bi dootuma ko jéggeeti ñett yi boo ko xasee def ci tuub rek yàlla jéggal la yàlla ba ku baax la ndax moo tuddee boppam ne innahu huwal barur rahim moo tax bu tuub laajoon nañ ko xaadimu rasul mu nirale ko mu ne ak séeboob safara mu ne tuub daal fekk amut melokaanew séeboob safara yàlla nangoogut ko luy séeboob safara xam nga ne séeboob safara moom ku sob ba tëb dugg ca dese nga beneen tëbin gi nga dese nag mooy iqlaaxu buddeeku ku tëb ci moom ba dugg ci séeboob safara da nga tëbaat xaw ma nag ngay tëb dali fale waaye moom tëb moom da nga dese nga beneen tëbin daal tëbin googu nga dese nag mooy buddeeku baxi lu bon li nga nekkoon ñaareel ba séeboob safara ku ca dugg ba xas génn da nga réccu lu taxoon nga dugg ci ñetteel ba séeboob safara ku ci dugg ba xas génn ba réccu xaw ma ban séebu ngay duggaat waaye doon bii tuub nag bu amee ñetti melokaano yooyu xaadimu rasul nee na yàlla nangu na tuub ñeenteel ba ca borom xam-xam ya yokk mooy dabaatal su fekkee ne dangaa nekkoon ku doon nekk ci àll bi taxawaalu faat ay waxtuy julli faat ay koor faat maanaam lu bari gaawal nga dabaatal nag gannaaw bi nga tuubee say julli ya nga fexe ba fay ko niñ koy fayee téere bi dana la ko jàngal si koor yooya faatoon la nga fexe ba fay ko nga seet bi nga mësoo rek léegi li nga sànk ci ay farata yàlla yoo xam ne da nga nekkoon ci àll bi di saata gaay nekk ci ay caaxaan di doxal sag ndaw ba nga mujj nag bëgg a tuub su boobaa tamit seetal yooya ñu waroon a def yépp nga di ko fay nañ koy fayee boo ñu toppee ci téere bi incha allah danañ ci yegsi
su ko defee kon nag tuuba ngóob su fekkoon nag tey ki nga tooñ sa morom la ba tey da nga réccu lu taxoon nga tooñ ko da nga bàyyi tooñee ca saasa dootoo ko dangetu mukk timit nga waat ko ba ca tegu timit mooy nga dabaatal su fekkee ne da nga koo tiriyaa woon alalam demal nga delloo ji ko boo sàccoon xalalam muy xàqam demal nga jox ko su fekkee da nga koo tooñ woon ci jëw ko mbaa nga xas ko mbaa nga rambaaj ko demal ba gis ko boo ko gisee nga ne ko sëñ bi baal ma àq waaye nag boo koy baxalu àq bul ko leeral li ngeen jotee woon loolu xeetu yonentu yàlla Muhammad rek la ko yàlla jagleel yeneen xeet ya ko jiitu woon ku tooñ sa moromam nit soo koy baxalu àq da nga ko wax ne ko baal ma dama laa jëwoon baal ma dama laa fenaloon baal ma dama jotee woon ak sa soxna waaye xeetu yonent bi loo nit ki ameel àq soo koy baxalu boo ne ko baxal ma ci tooñaange yi dox suñu diggante bu ne la baxal naa la rek dugal na lépp loo xam ne ni yéene woon nga ko pour baxalu ko jërul nga di ko leeralal ndax xeet wi xeetu sutura la xeet wi xeet la woo xam ne dañoo mooñaale ak sutura bëgguñu suñuy bon bon yi ñëpp di ko xam kon boo tooñee sa morom gannaaw bi nga defee ñett yi demal nga dabaatal bu dee xalal nga jëloon moom fokk nga delloo ji ko soo ko delloo ba pare nag moom door koo baxalu àq su dee nag wax joo xam ne moom loo waxoon lu ñaaw ci moom la mën nga koo baalu àq saa nga leeralal ko li nga waxoon ci moom kon nag yooyu mooy sartay tuub mu tekki ne wala yexilu du dagan lëxoo ñeel mu kallaf an yu axira muy yéexe a tawbata tuub ga yaa ngi xam bàkkaar nekk fi di yéexamtalu xamoo kañ ngay dee bàkkaar kay boo koy xam gaawal gaaw nga lagg dem tuubi sa borom moom ku baax la ku yaatu la ku tàllal ay loxoom ñëpp la ku ñëpp xaj ci moom te moom xajut ci kenn la su boobaa bu fi nekk naan man kay duma mën a gum tuuba gum léegi ndax man ngaa dee léegi yóbbaale sa bàkkaar yi te kon bu la ko jéggalu nga dem safara kon nag gaawal rek nga fexe ba téye ñett yi réccu yéene na doo ko ci dellooti te nga baxi la nga nekkoon kon bul yéexe tuub kenn du ko yéexe bokk na ci yi ñu war a gaawe yonentu dafa waxoon ne ata ani minallaahi wala ajalatu min ash-shaytaan mu ne teey def nànk daal ku koy def yaa ngi ànd ak yàlla yàkkamti përëx yi nag koo ko gis nit ki di ko def mi nga ànd ak seytaane waaye setti nañ ca lu mat juróom-ñetti yëf ne bëgg nañ ku ko gaawe juróom-ñett yooyu fay bor ci la bokk boo lebee nit ki xam bor gaawal fay ko juróom-ñett yooyu xam ganale ko ci la bokk soo amee gan bu na cëpp ca kër ga bu fa ñam nexee gaawal jox ko bu ko laaj kañ nga bàyyee koo foofaat nañ nga defoon nag di seet ba xam añ na ci àll beem déet andil ko ñam rek juróom-ñett yooyu gaaw boo xamee bàkkaar lagg gaaw dem tuubi tamit ci la bokk waaye wala yaqula bu mu wax ne xataa yahdiyani ba ta jubalee ma allahu yàlla toog rek téye sa bakkan di fontu naan man de yàllaa ma xoowut ci boppam rek comme ni ko ñu bari di waxee man su ma yàlla baaxaloon ma baax yàlla ma baaxalul rek fa innahu naka kàddu googu koo dégg mu koy wax na la wóor ne nekk na ci moom min alaamati shaqaa yi mandargaay texeet gi nag mooy ku jëm safara nekk na ci moom wal xislaani geccal mooy ku yàlla seetaan nekk na ci moom wa tamsil basirati far ji sab xol kon toog naan su ma yàlla jubalee ma jub te jéemoo fàggu njub jéemoo fàggu lu baax koo dégg mu koy wax ñett yi mi ngi ci yow mandargaay texeet yi mi ngi ci moom mandargaam geccal yàlla seetaan ko ñàkk koo defe waxati ma ngi ca moom waaye tamit gis xolam bi nga xam ne moo doon gis lu baax da mujj effacé wu tamit mi ngi ci moom tamsil basira muy far gi sab xol mooy nit koo gis ba mu juddoo dafa juddoowaale xol bu set wecc moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan wax ne kullu mawludin yuladu ala alfitra kuñ jur ku ne dañ ko jur ci set fooy blandal la ñëpp indiwaale boo xam ne binduñ ki dara amul benn taas soo demee na ba xas masoor góor nga wala jigéen nga bàkkaar bi nga njëkk a def day soppeeku tomb bu ñuul ci sa xol soo ko tuubut defaat bàkkaar muy gën di yokk nga defaat bàkkaar muy gën di yokk nga defaat bàkkaar muy gën di yokk day dem di dem ba tomb bu ñuul ba mujj lekk lu weex lépp su ko xasee lekk nag jeex na kenn mëntu laa waarati déglu ay kasetu caaxaan def ki sa xaalis moo lay gënal bi maanaa déglu waxtaanu wu jëm ci wàllu yàlla ki lay woo di la wax dëgg day mel ni ay jaasi la lay dóor doo ko bëgg a déglu ku lay jay rek yaa fi man yaa mel nii ngay tiitaru loolu rek maanaam mooy li la intéressé ñooñu la yàlla di wax ne kallaa bal raana ala qulubihim maa kaanu yaksibuun jóge nag musiba ko lu bon la kooku nag koo dégg mu koy wax naan yàllaa ma jubalagut moo tax jubuma su ma yàlla jubalee ma mel ni ñëpp xamal ne xolam ba lu ñuul laa ngay lekk lu weex la kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax duwut waxi caaxaan bu ko kenn di foyeeti te bëri na lool ci ñi nga xam ne ay waxa boole lañ
wàccee tubay sont kabam gannaaw yàlla ma xoogut ci boppam nangam ak nangam waxambaane baax na mais waxa boole lu bëri ñoo ko yàq moo tax mu ne wala yaqula bu mu wax xataa yahdiyani ba ta jubalee ma allahu yàlla fa innahu naka loolu min alamati shaqaayi bokk na ci mandargaay texeat yi wal xislaani ak jecci wa tamsil basirati ak far gisab xol mu des nag yi nga xam ne mukallaf war na koo wattu moo tax moom lay teg ci ni ne waye jibu dana war alayhi ci mukallaf xifzu lisaanihi mu wattu aw làmmiñam gis nga làmmiñ la njëkk a tudd yi ñuy mooy yàlla yépp làmmiñ moo ci gën a dangereux ñi xëpp ci nit ñi bu ñuy dem safara seen ngóobit làmmiñ leen yóbbu safara wax lu la xóorut fenn rek foo toll yaa ngi jëw yaa ngi xaste yaa ngi rambaaj dëgg mënoo koo wax loolu koy amul benn problème sotti na fekk na dara du ci dëgg noo jëflante nit rek yaa ngi seet noo def ba génn ci rek waaye fekk na la nga koy wax moom ma ngi ko gëm fekk li ngay wax yow dara newut ci yow ci dëgg mbooleem jikko yi ci gën a yées mooy fen te làmmiñ a koy def làmmiñ moomu garaaw gim garaaw moo tax xukkamaa wi di wax ne saxiirul jarmi mais kabirul jurmi mu ne jëmmam dafa tuuti mais tooñaangeem dafa rëy li tooñaangeem rëy tax yàlla wutal ko ñaari miir bu njëkk bi mooy ay tuñ tànkam mab buñ yëngatu làmmiñ du wax ñaareel ba mooy ay bëñ tànk déplacé wuñ làmmiñ du wax xoolal fa ko yàlla denk ni mu ruqee ñaareel ba garaaw gi làmmiñ garaaw a tax cër yim dend ak yépp bokk ak moom bopp ñaar lañ làmmiñ rek moo ñëw di benn seetal mook nopp ñoo bokk nekk ci bopp noppi di ñaar bët noonu di ñaar ay tuñ di ñaar paxi bakkan di ñaar ay bëñ di ñaar yi féetee kaw yi féetee suuf lépp loo gis mu nekk ci bopp ñaar la làmmiñ rek moo ci ñëw di benn moo tax bi alquran di wax dafa ko tudd ne benn la alam naj'al lahu aynayni ñaari bët la wax wa lisaanan waaye waxul wa lisaanayni de waaye mu tekki ne wa shafatayni kon gis nga ko làmmiñ dafa ñëw di ñaar yam dend ak yépp di benn li ko def am na ñoo xam ne seen benn làmmiñ woowu feeñ nañ ci fen wu xaw a tukkal àdduna jaxase nañ ci ak mbokk ko xaw a tukkal àdduna ña ngi cay xaste ña ngi cay jëw ña ngi cay rambaaj ña ngi cay jaxase ñooña suñu xamoon ñaari làmmiñ tukkal ñaari àdduna te comme ñaari àdduna xamul nag wenn làmmiñ doy na moo taxoon Abubakar ku ragal làmmiñ la benn bis mos na toog xëcc ci làmmiñam bi di ko mbugal Umar ibn Xattaab bett ko ne ko Abubakar lu la xiir ci lii mu ne ko xanaa xamoon ne musiba mu ma man di dal sama làmmiñ moo ma ko yóbbu Abubakar dem boole ko Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko Abubakar de war ngaa wax ci moom fekk naa ko daal ma ngay mbugal làmmiñam wa xeetu mbugal wu nekk mu ne ko ba muy wax loolu rek fekk na fa benn saxaaba mi ngi toog bu ñuy tuddee maanaam Saadu laaj yonantu bi ne ko kon ñun li ñuy wax ci suñu làmmiñ nii bu ëllëgee yàlla dafa ñu koy mbugal yonantu bi ne ko dëgg-dëgg Saadu yaa féex sakkalat ka ummuka waxal yakubu naasa fi naari ala wujuhihim illa xasaayidu alsinatihim yow daal yaa féex dëgg-dëgg xanaa xamule ne nit ñi ñu ciy dem safara li ci ëpp ñépp seen ngóobi ci làmmiñ ma leen yóbbu safara téeméer bu ñu demee safara ci misaal juróom-ñeent fukk yaak juróom-ñett ñépp la leen yóbbu safara mooy lu ñu wax ci seen làmmiñ ca fen ci jëw ci xaste ci rambaaj ci jaxase mbokk ci nëxal ab diggante ci yàq ñoo xam ne dañoo waroon a ànd kon làmmiñ nekk na loo xam ne lu garaaw la keroog loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax maanaam Saadu kon nag mu ne kon mukallaf bi war nay wattu làmmiñam minal faxshaay ci ñaaw téef sa làmmiñ bu ci tudd lu ñaaw wal munkar ak lu xaraam munkar mooy lu bon loo xam ne bëgguloo kenn teg ci sa bët dafa ñaaw ba nga xam ne yaa ngi koy nëbb lu xaraam loo xam ne bëggoo kenn gis ko bëggoo kenn dégg ko moo tax mu ne wajibu dana war àlli ci mukallaf xifzu lisaanihi mu wattu aw làmmiñam minal faxshaay ci ñaaw téef wal munkari ak lu xaraam luñ fakk luñ loo xam ne bëgguloo kenn yër ko wal kalaami ak wax xabiixi ju bon kalaamu xabiix nag saagaa nga ca xastee nga ca gaaral nit ki ma nga ca yooyu yëpp ci kalaamu xabiix la nit day wax wax ju rafet bu wax ju rafet jeexee mu noppi moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan ñu wax ne man kaana yu'minu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw li yasmut bi maanaam wali yasmut képp ci yéen ku gëm yàlla gëm bisab dekki ba bisab fay ba àllaaxira nay wax lu baax bu lu baax jeexee mu noppi lu baax sax kenn mënu koo jeexal mais la nga doon wax ci lu baax bu jeexee nga noppi la bëgg a wax kon bëggut a wax ne na wax lu baax mbaa mu noppi kon day mel ni wax lu baax ak noppi ñoo xem déedéet wax lu baax kay moo gën noppi téeméeri junne yoon
mais bu sa loolu baax li noonu wax rek jeexee noppil bu ca tegal ci dara su ko defee kon loolu jara bàyyi xel la kalaamu xabiix bokk na ci gaaral nit ki toog ak nit rek bëgg koo xas wu ji ngeen wala bi maanaa ay dëkkandoor ngeen wala ay doomu baay ngeen wala lu kenn xamut danaay wax ne li ëpp ci doomi bàyyi jamono gi doomi bañ lañ nga toog naan ko man de xawma kan waaye sama bàyyee ma jur loolu kay boo ko waxee gaaral nga ko wan ko ne ko sa baay jurul la ñëw wala nga ne ko man de sama doom ji dafa judd ci yoon fekk yaa ngi koy gaaralee koo xam ne nii doomam judduwut ci yoon ko kàddu gu ñaaw la taxaw tamit di xas nit ki naan njaalokat la sàcckat la nii la mel di jël sa làmmiñ di ko boyal ci deri gor ñi loolu lu bon la moo tax yonent bi ne képp ku xaste suñ ko jàppee mu ami seede dañ koo war a caw juróom-ñett fukki yar xaste du maanaam simple ci lislaam xas nit ki dañ laa war a yóbbu ki jumaa mbaa jàkka taxaw la caw la juróom-ñett fukki yar moom naan sàngara ñoo xem xatte xam nga ne kon lu xem ak naan sàngara ci géttéen loola rëy na ku naan sàngara mandi nga mandi woo nañ la caw juróom-ñett fukki yar ku xas ab gor maanaam nañ la caw juróom-ñett fukki yar kon nag loolu lu bon la nit nay wattu làmmiñam ci wax ju ñaaw wattu làmmiñam ci xaste wattu làmmiñam ci gaaral lan ko naroon a defee nga soppee ko jéggalu yàlla nga soppee ko jàng alquran nga wëlbatikoo ko def ko julli ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak la ci aju ba ca tegu war nay baxi wa ay maani talaaqi ngëñ ci passé nag ñaari maanaa la am mooy rek gëñ ci lu duhut yàlla la bëgg a wax ngëñ ci lu duhut yàlla ci ngëñ ci passé la taxaw wax ak nit ki ne ko gëñ naa ko sama bakkanu doom boo ko defee def nga lu xaraam te bokkaale nga yàlla bokkaale gu ndaw la nag gëñ naa ko ci maanaam sama buum ak sëy gëñ naa ko ci sama gañoog baay yooyu yëpp dafa xaraam kuy gëñ da ngay gëñ ci yàlla bu jeexee nga noppi waaye xamoo droit gëñ ci sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak li muy for xamoo droit gëñ ci benn sëriñ boo gëm ak lu muy for ñaataa fii gëñee seen sëriñ yi loolu lépp bokkaale la Omar ibn Khattab nee na yonentu dafa ñoo fekkoon ñiy gëñ ci suñuy bàyyi mu nañu man kaana xaalifan fali yaxlif billahi aw li yasmut kuy gëñati na nga gëñ ci ki bind sa baay bu jeexee nga noppi kon gëñ ci ab yonentu xaraam na gëñ ci ab sëriñ xaraam na gëñ ci sa njabootu doom xaraam na gëñ ci sa gañoog baay xaraam na gëñ ci sa buum ak passé maanaam ci sa buum ak sëy xaraam na kuy gëñal ci yàlla bu jeexee nga noppi kon ay maanu talaaqi loolu mooy menn maanaam ñaareelu maanaama nag mooy nit koo xam ne am na jabar ba pare dem fekki ab xaritam wala mu toog rek ñu nettalil ko ab xaritam lu ko jabaram def yónni na ko ndox mu yéex koo indi wala wax na ko jabar ja tontu ko wala bëgg na koo wax dara jabar ja song ko moom mu taxaw ne billaahi gëñ naa ci yàlla ne man de sama jabar bu ma defoon loolu ma fase ko wax nga lu rëy de loolu nga wax bis bu la ko sa jabar waxee wala sa jabar def la ko fase wa moom tàbbi na bu ngeen sëyatee njaalo la ndax da nga koo xajoon te la nga ko xajoon bu ca xasee xéeg rek dañ cey xaj ji fase ma kon gëñ ci fase du lu simple de nangam de bu ma ko sama jabar defoon billaahi ma fase ko nangam de bu ma ko sama jabar waxoon ma fase ko sa jabar wax la ko mbaa mu def la ko fase ma tàbbi na boroom xam-xam yi nag wuutee ci ke xamagut xam ne xamul benn xamul dara toog rek maanaam lekk ba suur ñu nettali na ko diw de daal li ko jabar ji def mu ne dafa am fayda billaahi su ma ko sama jabar defoon ma fase ko waaye fekk moom xamagut ñu ne kooku tamit bi maanaam bu ko waxee da waxi font lañ ko jàppee duñ ko jàppee muy fase ndax lu tax ñu ne bala ngaa mën a dagg ak buum day fekk nga xam buum ku xamul buum kay mën a dagg ak buum waaye nag boo xasoon xam buum muy buum ak sëy ba pare nag su boobaa nag nga aj ko ci dara su boobaa buñ ca xeggee rek fase ba tàbbi na kon fase buñ ko ajee ci dara buñ ca xeggee dañ ko cay ajji suñ ko ajee ci luñ xamut moom dañ koy teewal ca teew ba ca saasa taxaw wax sa jabar ne ko sama baay bu nekkul aljana fase naa la kooku moom ca saasa ñàkk nga soxna ndax sa baay nekk gi mu nekk aljana mbiram xëy bu la xamuñ ko diw de bu texewut fase naa la kooku xamuñ ko dañ lay ñàkkaloo jabar ca saasa waaye boo ko xajee ci luñ xam nag niki bu tawut suba niki maanaam bu nangam ñëpp si wut suba wala boo dëggatee kër diw wala boo waxateeg diw wala bu ma la gisatee nga jëflanteeg diw wala boo bokkatee ci natt sàngam nga wax ko bu ko xasee def rek nga xaj ca fase bu ko xasee def rek fase ma tàbbi na kon nag koo xamul xam-xam warul yéegal fase ci lu ñuy xaj ndax bu ca heggee fase ma tàbbi na nga fàtte ko mën naa xam continuer wala yaa ko tey di sëy ak sa soxna fekk da ngeen di njaaloo
kon nag loolu jar a bàyyi xel la moo tax mu ne wa aymaani talaaqi ak ngëñ ci passé bokk na ci yi ñu war a baax wanti xaaril muslimi gëdd jullit ab jullit kenn du ko gëdd jullit da ngay wax ak moom wax ju nooy rawatina jullit ba bu dee ab laajkat nga ne waaye kii moo mën a yalwaan kii moo mën a saraxu guddeeg bëccëg di lambar yi laaj rek kooku baaxut de sarax ko soo ko mënul nga noppi moo tax yàlla waxoon yonent bi ne ko wa amal yatiima falaa taqhar mais wa ama saa'ila falaa tanhar bul di gëdd jirim bul di maanaam gëdd ki nga xam ne laajkat la boo amee jox ko soo xamut nga noppi loolu nag bu ko waxee yonent bi ñun la ko bëgg a wax ñu bàyyi ci xel mbindeef yëpp ñi ci gënoon a boñ seen jamono mu doon Firawna ñi ci gënoon a baax seen jamono mu doon yonent yàlla Muusa Firawna la muy bon ba yàlla yónni Muusa ak Haaruna ci moom dafa ne du ngeen demee wax leen ko wax ju nooy nit da ngay wax ak moom wax ju nooy lu ne mën na ko moo tax mu ne wa quulaa lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxsha kon nag ki gën a bon ci nit ñi bu yàlla yónni ki gën a baax ci nit ñi ci jamonoom ne ko wax leen ak moom wax ju nooy kon xam nga ne wax ju nooy xam na solo ba ca tegu yàlla waxaat nu ci alquran ne yéen nit ñi laay wax leen wax ju rafet ci nit ñëpp wa quulu linnaasi husnan dee leen wax ju rafet la ca gën a yéeme dafa wax ne wax leen wax ju rafet ba pare door a wax ne wa aqimu salaata bu ngeen waxee wax ju rafet ba pare ngeen door a dem julli ji kon nga déggee ci ne dangaa war a rafetal sa làmmeñ ñoŋeel ko xas ci bañ cee xaste bañ cee gaaral bañ cee fen bañ cee jëw bañ cee xaste door a dem julli ji waaye baxee koo ca jàkka ja boyal sa làmmeñ ci deri gor ñi la nga jëlee woon ci jàkka ji lépp yàqu na boo liggéey boo ko danga koy faye ba pare sa ngi lay topp waaye xoolal yàlla mu ne wax leen lu rafet ba pare door a dem julli ji kon loolu lu xam solo la lu jar a bàyyi xel la kon jullit kenn du ko gëdd wa ihaadatihi ak doxadal ko ab jullit kenn du ko doxadal nit ku nekk bindab yàlla nga war a xool ci moom la mag ma waxoon mu ne man bañ yombut ma ñu ne ko lu tax mu ne nit ku nekk liggéeyab yàlla lay xool ci moom nit nag booy xool liggéeyab yàlla ci moom doo ko mën a bañ kon nag bul doxadal kenn bari na koy doxadal di ko xeeb fekk moo la gën ci yàlla bari na koo xam ne yaakaar nga ne yaa ko gën fuuf ngir sa aw askan wala nga foo ne yaa ko gën ngir sa njàng wala ngir nga foo ne yaa ko gën ngir sa ndomba tànk te fekk moo la gën kon bul doxadal kenn bul xeeb kenn bul gëdd kenn mën ngay gëdd kenn wala ngay xeeb kenn wala ngay doxadal kenn fekk na kooka bokk na ci góor yàlla yi kon loolu dafa jar a bàyyi xel te loolu lépp yàlla danay jël melow di ko solal nit muy wër di laaj wala muy wër di jaxasoog nit ñi nga gëdd ko mbaa nga yedd ko jalit bi ko yàqu dootoo mën a defaroo ti mukk sa julli ak xoor yi dootul mën a defar dara kon nag koy dajeeg jàppal ne mooy waaja bu yàggee nga dajeeg waaja waaye koo gis rek xeeb ko ngir yéreem yu sagar ya dana bëri borom ñaari sagar yoo xam ne lu mu gëñ dogu ko ci yàlla loolu dana am wasabbihi ak saaga ko ab julit kenn du ko saaga te ku saaga nit ki yaa saagalu say waajur yonent bi nee na bàkkaar yi ci gën a mag bokk na ci nit kuy saaga waajuram saxaaba yi ne ko nit ni muy toogee di saaga waajuram mu ne kay mooy mu saaga waajuru jàmbur kooka fayu su boobaa moom moo saagalu waajuram kon nit ku fonk yaayam mbaa mu fonk baayam du saaga waajuru jàmbur bokk na ci bàkkaar yi gën a mag moo tax sax hadis bi ñëw ne sababul muslim fusuuq saaga wanteeg jullit ko gën a topp la ak mbon la kon saaga baaxul wa taxwiifihi ak ragal loo ko fii xayri xaqin ci lu duhu dëgg shar'iyyin bay ko jug yoon nit ki boo koy ragalloo ko dëgg yàlla ji rek waaye bu ragalloo kenn dëgg joo xam ne maanaam loi boo xam ne ay nit ñuy xelaat ñu mën a juum ñoo ko fi tëral waaye boo koy ragalloo ko ne sharia bii yàlla wàcc ci yonent bi dañ cee wax ne képp ku sàcc dañoo war a dog sag loxo bàyyi ko xel kon ci sàcc sharia bii xatti na ne képp ku njaaloo te amagoo soxna dañ laa war a yóbbu ci jàkka dóor la téeméeri yar soo ko defee fekk xam nga soxna dañ laa war a yóbbu ci jàkka gasal la maanaam am pax dugal la ca sotti la ay xeer ba nga dee ñaata néew fii dox loolu nga ragalloo ko mu mën koo bàyyi kon ragalloo ko yoonu sharia mais bu ko ragalloo lu dul yoonu sharia naka noonu ragalloo nit ki tamit bokk na ci soxna si bu nekkee jëkkëram bu dara manqué ci kër ga bu mu ko ragalloo nag ko waxee ci xibaar bu rafet jabar ji tamit jëkkër ji tamit di wax ak soxna si ci waxin woo xam ne bu rafet la waaye xam na ñoo xam ne bala ñoo xam lu leen neex rek ñu yóbbu sa fit wi kooku baaxut
nit ki yekk sa jëkkër mu toog di wirdo nga taxaw ne ko yaa ngi toog yaa ngi wirdo rek waaye saako ceeb bi jeex na de kooku fit wa dem na. nekk fii di wirdo rek waaye gaz bi jeex na de loolu yóbbu nga fit wa su boobaa nag kon dangaa koo war a waxee waxin woo xam ne wu rafet la kon nag yooyu ni bàyyi ci xel wooyu yëpp dana war a xale ci mukallaf xifsu basarihi wattu gisam xana nazari walis lu xool ilal xaraam yi jëm ci lu xaraam. ab julit war nay jël bët yi ko yàlla jox muy ak leer gum fayut benn facture mu fexee ba cay xool lu yàlla gërëm sante ko yàlla mi ko jox bañ ci xool lu yàlla gërëmut. mën na caa xool kaamilu alquran mi nga xam ne yonentu nee na ñeenta ngi nii boo koy xool ñi bindal la yool mu ne alquran boo koy xool donte jàngoo rek ñi bindal la yool kaaba ak yàlla ga boo koy xool donte wëroo ñi bindal la yool say waajur soo leen di xool donte yëkkati ko dara jox leen ñi bindal la yool boroom xam-xam boo koy xool ak màggal ko wekk ko ñi bindal la yool. kon nag yooyu moo jara bëril xool bañ a xool ci ñuy fecc bañ a xool ci ñuy fo bañ a xool ci ñuy moy yàlla bañ a xool ci lu ñu desee wala ñu def ko ci fenn lu ñaaw di ca ñi génnee seeni awra loolu dafa xaraam ak jullit warut koo xool. moo tax mu ne kon say bët yi wattu ko nga ciy xool lu yàlla gërëm bañ cee xool lu yàlla xaraamal. wala yexilu du dagan loxo ñeel mukallaf an yanzura muy xool ilaa muslimin ci jullit bi naxlatin ci xoolit tuufihi gub dana lor ko. jël ab jullit romb la nga koy xool rek am na ñoo xam ne dañoo mën a xoole ba dañ lay xool ba boo doon dox sa tànk yi dana mujj jaxasoo kooku baaxut. xool bu li lore bokk na ci nga tabaxee sa kër gi façon tabaxin woo xam ne kër gi nga jàkkaarloo yaa ngi leen tiim bu ñuy lekk nga leen di xool bu ñuy tëdd di féexlu nga leen di xool bu ñuy sangu sax mën nga leen a xool loolu lépp xool guy lor la. kon moo tax ñi war a bàyyi xel ci plan wu tabaxin yi bañ di ci lorante. kon nag xool guy lor jullit dafa nekk loo xam ne lu bon la kon loolu lañ ci bàyyi xel moo tax mu ne dagganut ci nit ki muy xool boo xam ne da koy lor. ñu ne faw mu ne ilaan yekkondere mu nekk faasiqan di ku génn topp ab kàccoor kooku sax waxuma la xool mais fa yajibu dana war hijraanuhu tong ko. faasiq mooy koo xam ne day def bàkkaar yu mag yi di ko feeñal ngi sàcc di ko ndamoo di njaalo di ko ndamoo di fen di ko ndamoo di xaste di ko ndamoo lu ñaaw lu nekk ma ngi koy def. kooku kay waxuma la xool mais soo ko manee nga man koo xoo waar ko ngir mu mën a baxi lu bon li muy def wala nga yóbbu ko ci xaakim maanaam ñi mën a fudd ndigam teg ko ci yoon def ko. su fekkee mënoo ko nag wala nga xam ne boo ko waxee du jariñ dafa féttéerlu kooku moom ba ko bu ko sax jëflantee teg moom bul àndatoog moom melal ni ku ko xam ndax kat bala laa jikkoom ju bon ja mu wàll la ko. moo tax mu ne kooku tong ko rek ba ko. way jib dana war xale ci mukallaf xifsu jamii jawaari yi mu wattu mboolem ay cëram mastataxa kem kattanam. juróom-ñaari cër yi la yàlla sédd benn bu nekk nga dacay def la ca yàlla bëgg. sa bët yii xool ci lu yàlla gërëm sa làmmiñ wii wax ci lu yàlla gërëm sa biir bii dugal ci lu lew bañ cee dugal lu lëw te fekk lewut sa pëy mii jox ko ku yàlla wax la nga jox ko bañ koo xeñ ku la yàlla jox kon nga ko koo jox sa loxo yii téye ci lu yàlla gërëm bañ cee téye lu yàlla gërëmut sa tànk yi dox ci jëm ci wuy ji jàkka wuy ji conférence ya wuy ji jotaay yi yàlla gërëm bañ cee dem ci lu yàlla gërëmut. sëñ Mama Sambe Mbàkke daana wax ne mën a dox baax na mais dox ci jëm ci lu baax moo baax waaye mën naa dox lu ñu wax nga ne acca nañ dem bala ngaa dem dangaa war a xam ci li ngay war a dox yi lan la. kon nag yooyu yëpp dafa nekk lu jar a baxi xel. ba ca tegu wa an yuhibba muy bëgg lillaahi ngir yàlla wa yabghuda muy bañ la hoo ngir yàlla booy bëgg nit ki bëgg ko ngir lim bëgg yàlla booy bañ nit ki bañ ko ngir lim bañ yàlla waaye bul bëgg nit ki mukk ngir rek lu bon lu mu xam ne dafa koo man nga bëggee ko ca noonu te fekk loola yàlla gërëmut ko. léeg-léeg sax nit ki da nga ko bëgg ba bënnee nopp jaaroo noppam nga bënn ko di ko toppandoor xam nga loolu baaxut. góor warul takk jaaroo nopp mu takk ak ceen nga takk ceen góor warul takk ceen mu takk leneen nga takk ko kooku tamit baaxut. kon booy bëgg nit ki bëgg ko ngir lim bëgg yàlla sooy bañ nit ki bul ko bañ ngir sa bakkan mais bañ ko ngir lim bañ yàlla. wa yardaa nay gërëm lawoo ngir yàlla wa yarda ba muy mer lawoo ngir yàlla bul mer mukk ngir sa bakkan bul gërëm mukk ngir sa bakkan waaye booy wax waaw na fekk sa waaw ga dëppoog waaw ak yàlla sa déeréet tamit na dëppoog déeréeti yàlla. wa yaamuru nay digle bil ma'rufi ci lu baax wa yanha muy tere anil munkari ci lu xaraam lépp lu bon nga tere ko. lii nag warul ñëpp fardu kifaaya la
digle lu baax tere lu bon war na borom xam-xam yi wàcc ci nga xam ne xamuñu ndax ku xamut mënta digle warul borom xam-xam yépp de war na ñi nga xam ne bu ñu waxee ngi déglu leen waaye warul wàcc ñi nga xam ne bu ñu waxee kenn du leen déglu waaye war naa ñi nga xam ne bu ñu wane woon tey buñ ne nañ kenn du fi feccee ñi faat bakkan kooku warul digle kon nag ñii la war waaye ñeeti mi la wàcc ñi bàyyi ci xel nag wàccee digle lu baax tere lu baax nag digle lu baax ak tere lu bon lu xam solo lu ci man ci góorgóorlu na ko def tàmbalee ko ci sa njaboot ci say doom sa jëkkër sa soxna say dëkkandoor loo ca mën nga def ko moo tax mu ne wa ya'muru nay digle bil ma'ruf ci lu baax wa yanha muy tere anil munkar ci lépp lu xaraam lii nag ci laay tëjee ci nga xam ne mooy li xaraam ci mukallaf moom laay bëgg a ñëw nii wax ko nag daal di delloo leen kàddu gi li ngeen ci am ngeen mën ñu koo dolli ay jikko yu bon la ñuy war koo bax moom la bëgg a wax si nii mu ne wa yaxrumu dana xaraam alay ci mukallaf alkasi bu fen gis nga ko moom la njëkkee jikko yëpp fen moo ci gën a xées nit ki bu capable pour mën a fen capable na pour def lépp moo taxoon benn waaye bi mu ñëwee ci yonent bi tuub ku dëggu la nag ne ko nag li lislaam tere lépp mënuma koo bax tànnal ma ci benn ma ba ko waaye lépp mënuma koo bax yonent bi ne ko fexeel dimbaleem ba fen waaje bu demee bëgg naan sàngara bëgg njaaloo bëgg def loolu ne su ma ko defee kat dem yonent bi ne ma loo def tey ma wax ko lu wuuteeg lii fen naa te tere war na ma ko su fekkee wax naa ko tamit danaa ci xam kersa mu mujj ba naan sàngara noonu la mujj def ba bàyyi sàcc noonu la mujj def ba bàyyi xeeti bàkkaar yépp mu ñëw ci yonent bi ne ko daal yow benn buntu rek nga ma tëjal buntu bi nga ma tëjal mujj tëj buntu yépp buntu fen bu xasee tëju ci nit ki buntu yépp yu bon yi day mujj tëju ci kanamam waaye buntu fen bu xasee tijjeeku ci nit ki buntu yépp day mujj tijjeeku ci sa kanam moo taxoon yonent bi de sallallahu alayhi wasallam daan wax ne iyaakum wal kisba fa inal kisba yahdi ilal fujur wa anal fujur yahdi ilal naar mooy tandiku leen fen ndax fen du dañ di ñod di nit ki di ko bamax ba yóbbu ko ci ak kàccoor du dañ di ñod di nit ki di ko bamax ba yóbbu ko digg safara kon nag fen nekk na loo xam ne lu bon la fen nag du dara lu wax lu dëgg rek lii rek mooy fen wax lu xamul daal mooy fen waaw dañoo gën a foorante nag maye nañ nag ñeenti fen maanaam nit kuñ bëggoon a lor jàllar bi ku buñ ko jàppee dàqe nañ ko yàq xalalam mbaa buñ ko jàppee faat bakkanam ñu ñëw laaj la anamu nga sànni leen ci yoon ne leen mi ngi aw ndeyjoor fekk mi ngi jaar càmmooñ woowu fen de dagan na baax na ndax loolu bakkan da caa xaju mbaa xalal fen wi nga xam ne tamit moom maanaam dañ ko baax na dagan na mooy ñaar ñoo xam ne dañoo meroo kenn ku nekk bëggut a gis moromam nga sol sa dal lu juboo dem gis kenn ka ne ko wallahi sa waay laa jógee léegi ak laa bëgg guddeeg bëccëg lu baax rek lay wax ci yow mënul toog jotaay mukk sa tuddut la su ma sañoon daal li nekk ci yow lépp nga bàyyi ko ak laa bëgg moo ma yónni sax ci yow boo mënee am dara nga jënd ko guru wala dara ne ko moo la ko jox ngir baaxalu la àq demaat ca ka ca des ne ko sa waay laa jógee léegi ak laa bëgg fekk na nag kenn ñoom ñaar sax gisoo ci kenn waaye yow bi nga koy def dangaa jublu woon ngir bëgg rek ñaar ñu juboo kooku moom aw fen la mais lu baax la lu ci man nit na ko def ba ca tegu nag mooy fenal sa soxna kooku nag moom dagan na mais dañ koo sib maanaam di ko fenal rek bëgg mu gën laa bëgg moom kay maa ngi toppatoo ay projet bu sottee dig nañ ma fële ak kër dig nañ ma fële ab oto moom kay bu neexee yàlla bu ñëwee li ma la diggoon lépp naa la ko ci def fekk feni kese kooku nag moom dañ koo sib waaye nag bu gënee bëri sax gën a bon lu mu gën a bëree gën a soof kon nag yooyu nañ koy bàyyi xel yeneen yi ci des yëpp nag ci fen yi baaxul wala xiibatu ak jëw nag saxaaba yi laajoon nañ ko yonent bi ne ko waaw li ñuy wax ci nit ki su fekkee dëgg la nag mu ne ko loolu mooy jëw ak diw dafa ñaaw ñu ne dafa ñaaw mu ne loolu nag mooy jëw waaye su fekkee ñaawut ngeen ne dafa ñaaw gannaawam boole ngeen fen ak jëw waaye li ngay wax ci nit ki buy dëgg su boobaa na lay door a nekk jëw nag ak a bon mbonam gi alquran mi ngi koy nettali ba koy niraleeg sa moromam nit mu médd nga tiim ko di ko lekk ay yuhibbu ahadukum an yaakula laxma axihi mayitan lu mu ca teg fa karihtumuhu ñaaw ak jëw yaa ngi koy xamee ci sayyidatuna Fatima dafa mos a toog benn jigéen romb ko mu ne waaye jigéen gii mbicca malaanam mi mu xoddoo ak a gudd lii rek la wax ndeke yonantu bi moom yàlla xamal na ko lépp mu xoo ko
mu ne ko doom demal nga jéem a waccu mu ne ko naka laay waccu te sama xel teeyut mu ne ko demal nga loocu mu loocu am lumbu wu génn ci moom wu ñuul kuk yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko li ma lay jur ak li ngay nekk sangu jigéen ñi lumbu wii bu reesee woon ci sa biir kenn mënu laa tere dem safara te yaa ngi ko jëlee ci jigéen gi la romb nga ne mbiccam malaanam ak a gudd tey nag li hëpp ci ñun rawatina suñu jigéen suñu xañee jëw lañ koy reesalee suñu ndékkee jëw lañ koy reesalee suñu reeree jëw lañ koy reesalee mën a jëw ba nga xam ne ñett nit sax bu ñu àndoon tey kenn ka posetam wadd bala koo for ñaar nga nekk ci moom nangam ak nangam kon jëw nekk na lu bon nañ koy bàyyi xel lu bon a bon ba ca tegu ca jikko yu bon ya won na miimatu mooy rambaaj nag mooy gis ñaar ñoo xam ne dañoo ànd jëkkër ak jabar la xarit ak xaritam ba la doom ak waajuram la ngay wax ak a dox ak a jëf luy yàq rek tey yaa nga fële ëllëg yaa nga fële nekk koo xam ne toujours yaa ngi yàq rek loolu jikko ju bon la ba ku ko jikkoo safara nga jëm yonentu bee ko wax ci xadis boo xam ne ñetti baat la xadis ba mu ne laa yadxulul jannata nammaamun mu ne rambaaj kat dugg aljana ku demul aljana safara nga jëm moo tax mos naa dem ci ay xarmeel ne yàlla xamal na ma ne xarmeel yi ñaarang fi yàlla mi ngi leen di mbugal ñu ne ko kenn ki lim def ba yàlla di ko mbugal mu ne kenn ki dafa nekkoon koo xam ne bu tuuraan ndox daanul ferlu tuur ndox rek weesu dem julli ji fekk saw ma jeexut ku baaxut demal ba lépp jeex nga ratt ko ba lépp jeex dara desatut nga door a weesu door a dem julli ji mu ne ñaareel bi mooy koo xam ne nag dafa daan rambaaj nit ñi di dox di jaxase di yàq moo tax tamit ma nga safara kon jikko la joo xam ne ku ko jikkoo rek safara nga jëm ba ca tegu nag mu ne wal kibru mooy rëy nag xéem sa bopp rek waaw xeeb nit ñi moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na laa yadxulul jannata man kaana fi qalbihi mithqala sarratin min kibri mu ne aljaana moom du ko dugg koo xam ne ni vérifié nañ xol ba lu toll ni peppab zaratu nekk ci moom ci rëy ñaataa fi rëy ñi fal la ngay rëy foo ne yaa gën nit ñi yàlla jox la xam-xam ngay balbalu ci kaw nit ñi foo ne yaa leen gën yàlla jox la alal nga foo ne yaa gën nit ñi yàlla jox la askan wu rëy wu rafet nga foo ne yaa gën nit ñi kooku ku ko def ku rëy nga te ku rëy du dugg aljana moo waral rëy nag yonent bi firi na ko nee na ñaari ku muy sa jikko rek rëy nga mooy bañ dëgg ak xeeb nit ñi mooy rëy koo xam ne boo ko waxee dëgg day mel ni ab taawam nga ko rayal xam na nit ñoo xam ne mën nañoo wax dëgg mais bëgguñ ko leen wax dëgg soo ko waxee dëgg rek mu mel ni da nga koo rey saa waaye dëgg neexul mais li nga nekk du dëgg soo ko waxee rek mu gis boppam kooku kum nekk ci yow da ngaa rëy ñaareel bi koo xam ne da ngaa gis sa bopp ca kaw gis nit ñi fa suuf kooku tamit ku rëy nga ñaar ñii mooy rëy batarul xaqi wa xamtu naas ñaar yi la ko yonentu bi firee kon rëyangoog ba ca tegu mooy wal ujbu ak xaaw mooy xéem sa bopp loo def jàpp ne yaa ko fi dàq boo nekkee ab benn entrepreneur ku tabax kër gi nga ne ah kii maa ko tabax billaahi li ma ci def ñu ne kii ah tabax yi dafa baax di kay ni ma ko liggéeyee xéem sa bopp jàpp ne yow raal yaa fi dàq tabax ci àdduna bi boo dee ab mécanicien yaa ngay xéem sa bopp ci mën a defar oto ku ñu wax nga ne xamul dara naka noonu boo dee ab jàngkat yaa ngi xéem sa bopp ci xam-xam ku ñu wax nga ne xamul dara bu fekkee yaa ngi nekk tamit liggéey boo mën di liggéey rek yaa ngi jàpp ne yaay ki ko gën a xereñe yaay ki ko gën a man xéem ci sa bopp naw ci sa bopp xeeb ci keneen ku dul yow uj bu mu ngoog mooy xéem sa bopp mag ñi di koy firee xaaw ndax loolu day waral naagu nag day waral daagu day waral ñi raw la ba ca tegu mooy wariyaawu ngistal loo def bëgg nit ñi gis ko kooku nag yi gën a xées ki jikko yi la bari na kuy maye lool ñu ne diwa tabe rajo yi di ko ŋawtee guddeeg bëccëg nit ñi naan diw ni manee maye fekk ngistal rek moo tax alxuraan daan wax ne bu leen yàq seen alal yi ci ñett laa tubtilu sadaqaatikum bil manni wal adha kallazi yunfiqu maalahu riyaa annaas yàlla ne na joxe xalal ñett rek moo ko yàq saa yoo dimbalee nit ki jàllar bi ko tofal ko kàddu ñaax ko yàqu na wala nga dimbale nit ki déggale ndimbal la koo xam ne moom mi nga dimbale bëggutoon kooka yëg ne yaa ko dimbale ah diw xanaa gisuloo xeme bi buy jag gannaaw yàlla maa ki dugal sama loxo de maa ko lebal ci sama client ba nekk aslem maa ko defal nangam lu ne nga nekk wax te moom moomu ma ngi doon denc personnalité am bëggutoon kenn yëg na yaa ko dimbale soo waa yàqu na
ba ca tegu nag mooy joxe ngir ngistal rek bu la nit ñi jox gisee nga maye bu la kenn gisu doo maye ngistal kat foo ko fekk la ko gën a jege du ca man dara lu ko sori rek lay man day nekk sàmba alaar moo waral yonent bi daan wax ne yàlla dafa wax ci hadisul qudsi ne ana aghna shuraka ani shirki bu yowmal qiyaamee ña doon ngistal ci julli ngistal ci woor ngistal ci joxe halal ngistal ci bëri yoonu màkka ngistal ci wax ju bëri boo lëggee day wax ne dem leen ca ña ngeen doon ngistalal ñi fay leen ñoo nga duñu leen mën a fay ñi boole tàbbal leen safara kon nit ki lu muy def na yàlla tax wa sumaati ak ndéggtal mooy safaanam ngistal mooy loo def loo wax bëgg nit ñi dégg ko loo jëf bëgg nit ñi yëg ko soo sañoon daal nit ñi ci yow la ñuy xëy di wax ci yow la ñuy gontuy wax waaye loolu lu muy jariñ kon nag nit ki li muy def na yàlla tax bu ko yàlla xasee seede jeex na bu ko yàlla xasee dégg bu ko keneen déggu jeex na kon ngistal ak ndéggtal jikko yu bon la ba ke tegu nag mu ne wal xasadu ak kiñaan moo gën a bon ci jikko yi iñaan nag boo ko doon définir mooy xéewal gu yàlla def ci nit nga bëgg mu baxee koo ci moom ñëw ci yow mbaa mu baxee koo ci moom jëm ci keneen mbaa mu baxee koo ci moom yàqu donte yow jëriñoo ko moom jëriñoo ko lii mooy xañaan moomu nag bokk na ci jikko yu gën a bon ndax kontur yàlla la nit ku ne li nga xam ni mayoo ko sa bopp buy xam-xam mayoo ko sa bopp buy aw askan mayoo ko sa bopp buy xalal mayoo ko sa bopp buy ndomba tànk mayoo ko sa bopp yàlla la ko jox boo ko xañaane nit ki nag dafa mel ni dangaa wax ne yow yàlla dangaa juum kii warutoon a xam lii koo moo waral ku koy def dangaa kontur yàlla moo waral na mu nekk bal boo xam ne buñ dóor ci miir la min ka ilayka la yaa ko dóor waaye ci yow la jógee ko ci yow la dellusiwaat moo tax saa yoo añaanee nit ki toujours yàlla da koy gën di yéege yow di la gën di xéese léeg-léeg nga gis nit ki jeex léeg-léeg nga gis nit ki foo tollu yërëm ko foog ne dañ koo def dara fekk lam doon añaane moo dellusiwaat ci moom moo tax danaay wax ne xeeti mooy yàlla yépp am na bànneex ba mooy iñaan njaalo li muy bon bon xam na bànneex naan sàngara li muy bon bon xam na bànneex sàcc li muy bon bon boo rawee xam na bànneex waaye iñaan moom safara wuy lakk sa xol la ëllëg mu lay juralaat safara moom bànneex xamul ci lu bon la su ko defee nag kon lu jar a baxi xel la iñaan danaa ci indi xisa boo xam ne ulamaawu tafsir ñoo ko indi boo demee ci ruhul bayaan fekk ko ca benn aalim dafa gisoon benn waaye daal jege buur bi lool buur bi bëgg ko lool di ko jox ay teraanga yu bari benn waay ñëw añaane waa ji lim jege buur bi dem ci buur bi ne ko yow haadi mii nga jegeel sa bopp ku la bañ la bañ na ko bay wax ne sa gémmañ dafa xasaw ma ne buur de nim réyee ku ne ko sa gémmañ dafa xasaw xam nga problème buur bi ne ko nu may def ba xam ne moo ma ko wax mu ne ko mën naa la koo xooxal léegi buy ñëw da nga gis mu dëpp gémmañ ga waage ne ko kon waxal waa ji ne ko na ma wuy si une heure pile waa ji iñaan ja dem invité ku nga xam ne moom la iñaanee ñam woo xam ne dafa am soble xaaraan ñi lekk ba ci digg ba mu des daal 20 minutes mu ne ko fàtte naa buur mu ne nga wuyu ko une heure pile waaje yàkkamti presque ba raxasuwut galax ndi ko wut dem rek wuyu ji buur ba di wax ak moom buur ba wax ak moom mu jël gémmañ nga dëpp ko ca buur bi yëngal bopp bi ne ah kon ndeke liñ ma doon wax ci kii li ma koy jegeel sama bopp lépp ndeke nii la ma xeebee buur bi daal keroog dafa mer ba bind ci loxol boppam te buur bi musul bind ci loxol boppam lu dul muy maye waaye lu muy def lu dul maye bu koy def da koy bindlu waaye keroog dafa mer ba bind ci loxol boppam bind benn jaraafam leetar ne ko ki lay indil leetar bi bu ñëwee rayal ma ko feesal ma ko jël jar ba feesal ko ak xetax yónnee ma ko waaje jël leetar ba rek buur ba jox ko mu génn rek ci buntu palais bi rek ko iñaane fekk ko ca buntu ba ne ko waa lu la buur wax mu ne buur rek moom bindal leetar bi mu ne ko moo ko bind ci loxoom mu ne ko moo ko bind ci loxoom mi ngi nii te moom xam na ne buur bu bindee ci loxoom rek day maye mu ne ko waa doo may sa leetar bi mu ne ko leetar nuñ koy maye mu ne ko danga ma ko jox de moom di man mateeg waaja ba nangu leetar ba ci moom gis adresse ba jël ko dem ca dëkk ba adresse ba nekk mu dem jox ko jaraaf jafa nekk kooko xool leetar ba firi ko jàng ne ko dafa ne naa la ray de mu ne ko du man de borom leetar bi la wax dafa am ci ku ma ko jëlee mu ne ko man de xaw ma ko moom leetar bi dafa ne ki indi leetar bi rek te yaa ko indi mujj ray ko jël maanaam jëmm ja feesal ko ak xetax der ba yónnee ko buur ñu teg ay fan buur bi gis kam ray loxoon ne ko waa yow lu tax deewoo mu ne ko nu may def ba dee mu ne ko yow ñi wax ma ne yaa wax ne sama gémmañ a xasaw ba ma bind sama jaraaf bi leetar pour mu rayal ma la ba indil nañ ma jëmm juñ feesal ak xetax ma foo ne yow la mu ne ku la ko waxoon mu ne ko diw
mu ne ko diw moom waxoon ma ko mooy ki nga xam ne dafa maa invité woon ñam wu am soble xaaraan may lekk ba ca digg ba mu wax ma sa audience bi ma dog ko ñëw wuy si la di wax ak yow ngir bañ bi maanaa sama gémmañ gi xasaw gi jël yegsi ci yow ma jël sama loxo bi dëpp ko ci léegi daal lii rek la woon fekk moom yàgg naa dénk buur bi ne ko ak ku la def lu baax fay ko lu baaxam ku la def lu bon baxi ko lu bonam la buur ba nag fàttali ko lim ko doon jàngal kon iñaan bal la boo xam ne boo ko dóoree ci yow lay dellu si waat jikko yëpp moo ci gën a yées añaan a ngoog moo tax yonent bi daan wax ne iyaakum wal xasada fa innal xasada yaakulul xasanaat kama taakulu naarul xatab mu ne moytandiku leen iñaan ndax iñaan day lekk jëf ju baax comme safara ni muy lekkee mat ba ca tegu ci jikko yu bon yi wal buxdu mooy bañ jullit ci sa xol bañ nit ki ci sa xol mooy tey nit ki bu amee naqar yaa ngi ko koy jaale waaye fekk sa xol baa ngay tëgg tama ci kontaan xam na ñoo xam ne noonu lañ mel waaye siggil ma sa njaboot gi sa kii nga xam ne moom nga wàññeeku waaye damaa déggoon da ngaa yàqule fekk na moom ma ngi ca kontaan xol baa ngay kontaan bu lay wan gannaaw rek ne kii lii mënu koo ñàkk dal dafa iñaan kii lii mënu koo ñàkk dal nangam ak nangam kooku mooy buxdu bañ ci xol ñetteel ba ca tegu bokk na ca waru yetul fadli xool bëtam ngëneel xalal xayri ci keneen koo gis foo ne yaa ko gën nit ku baax dafa war a jàppee boppam la Hakim ba waxoon mu ne nit ñi ñett lañ ki nga mag ki la mag ki nga maase ki la mag xool ko ne moo la gën ndax moo la fi gën a yàgg moo la ëpp lu mu def ci lu baax ki nga xam ne yaa ko mag jàppal ne moo la gën ndax yaa ko fi gën a yàgg kon yaa ko gën a bari ak caay-caay goo def ci kaw suuf ki nga maaseeg jàppal ne moo la gën ndax da ngay wan ne sa mbon gi ak sa caay-caay gi yow xam nga ko mais mbonam nga moom ak caay-caayam gi xamuloo ko kuy xàttee nii nit ñi doo jël kenn ne yaa ko gën wal xam su ak piis di jëw nit ñi ci say bët walam su ak regeju mooy bët nit ñi ci maanaam jëw leen ci regeju mbaa ci loxo kook jigéen ñi ñoo ma ko gën a xam di wax ak nit rek am ku dox seen diggante nga piis ko bon la wala maanaam nit ki wan la gannaaw rek nga jël sa loxo rek sànni ko boole ko ngóobi ko kooku mooy lamsu beneen bu njëkk bi nag mooy xamsu moo tax wal xamsu ak piis wala lamsu ak regeju kooku moom bon gi mbon a tax sax yàlla am na xuruwum xadu ci safara wax ko ci alquran def ko ci saari suuf yi ne ñoo cay dugg moo tax mu ne waylun li kulli hummasatin lummasa lu bon la yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñi nga xam ne alhammaasuun wal lammaasuun wal maasuuna bin namima albaaquuna lil buraa'il ayba yuhsaruhumullahu fi wujuhil kilaab mu ne ñi nga xam ne fu ñu toog ña ngay regaj yooyu di jëw seeni bët di jëw ci seeni loxo di jëw ci seen yenn cër yi boole kook dox di rambaaje nit ñi boole kook di sàkkul gor yi nga xam ne amuñ ayib ñi di toog di leen ni yàq seeni der mun na ñooñu bu yowmal xiyaamee bu leen ni yàllay dekkil dañuy amee jëmmi xaj dootuñ dekkeek seen jëmmi nit ña mais melokaane xaj la ñu yore kon loolu bon la ba ca tegu nag wal xabasu ak fo nag dafa sakkan fo moom ñett rek moo ci dagan yonentu bee ko waxal boppam sallallahu alayhi wa sallam yonentu bi nee na kullu lahwin yelhul mu'minu baatilun illa salaasa mulaaxabatu rajuli imraatahu wa ta'dibu farsihi wa ramyuhu bi qawsihi yonentu nee na bépp fo bu nit di fo bu dul ñetti fo yi xaraam na ñu ne ko ban ak ban mu ne nit kuy fo ak soxnaam ngay fo ci dawante di seet ku dàq daw ak ki dàq tëb comme na ko daan yonentu bi daan defeek sayyidatuna Aïcha léeg-léeg mu raw ko léeg-léeg kee raw ko mu ne ko haadihi li tilka raw gi mooy raw gi ma la rawoon kooku dee dagat na ba ca tegu mooy nit kuy tàggat aw fasam di ko jàng nga war di ko foyee kooku dagan na ndax dañoo bëgg bu ëllëgee bu jullit ñi xeexi ngir lislaam fekk yow man nga gawar ba ca tegu mooy di maanaam fo ngir ci ay fett wala ay xala wala ay këno wala bi maanaam ay xeej ak i fetal pour jublu ca maanaam jub loxo bu ëllëgee bu xeex amee nga bokk ca ñay jam ñetti xeeti fo yi de dagan nañ waaye nag fo moo waxati mu dul ñett yi dafa haram moo xam concert la bu yeneen ya ak yéen meññ yëpp dafa haram fecc la ndaga la yeneen ya ci xaju yëpp boo waxati rek haram na kon nag foxa ngoog wa suxriyatu ak reetaanu xol mooy xeeb nit rek alquran wax na ko laa yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayrun minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakuna xayrun minhunna
bëri na koy xeeb di ko ree ci sa xol fekk na moo la gën ci yàlla moo la ëpp cër ci yàlla. ba ca tegu nag wasina mooy njaalo kon gis nga ko bu mu njëkk a wax rek moo gën a xaraam ba muy détaillé njaalo la mujj yi yëpp ma wax muy fen jëw rambaaj ak ya ca tegu yëpp ñoo gën a xaraam njaalo kon xam ngeen ne bàkkaar yi rëy na de. ba ca tegu nag mooy wa nazaru ak xool ilal ajnabiyati jëm ci jàmbur bu jigéen wata lazazu ak bànneexu bi kalaamiha ca waxam ja jigéen goo takku romb la nga di ko xool rek kooku boo ko defee def nga lu xaraam waaye su fekkee xool bu njëkk bi nga tayut la nga xool rek gis rek gaaw du mooyu fekk tayuloo ko kooku moom jéggal nañ la ko waaye boo nekkee ku xaw a doy waar yi ne maa ngi ca xool bu njëkk ba tey rek kooku moom tamit ba tey da ngay xam bàkkaar bu rëy rëy ba ca tegu nag mooy bànneexu ci wax yu nit ki léeg-léeg danay dal ay jaaykat wala jëndkat nit kaa ngi jaay di jigéen ñaata lay jar rek jëndal mu jeex waaye danga fay nekk bëgg a guddal wax ja ci min mbiram jaay ma mbaa mbiram jënd ma fekk rek ku sàggan nga bëgg rek bànneexu ca wax ja loolu lu doy waar la. am na ki ñoo xam ne tey jigéen ñiy wër di jaay la ñuy jaay bu koy góor di jaay sax duñ jënd ca góor nga ci jigéen ñi la ñuy jënd kon loolu da nga ci yëgee ne dëgg-dëgg la ñuy bëgg a jënd di ko naan taxul leen a jug am na leneen kon nag ku sàggan mooy koo xam ne jigéen ngay wax ngay bànneexu ca kàddu ga kooku lu bon la lanke naroon a bànneexoo ko ci kàddu yàlla comme na ko yonentu yàlla Moussa defee woon Moussa bi ko yàlla waxee ak moom mu bañ wax ja gaaw a jeex muy bànneexu yàlla laaj ko benn question Moussa tontu ko lu ëpp ñetti tontin yàlla dafa ne ko Moussa lu nekk sa loxom ndeyjoor wa maa tilka bi yaminika yaa Moussa loo yore ci sa loxom ndeyjoor rekk la ko laaj qaala hiya asaaya samay xet wi la doy na jeex na waaye wax ak yàlla dafa neex jëmam ji lépp di ci bànneexu te bëggul mu gaaw a jeex moo tax mu ne ko qaala hiya asaaya atawakkau alayha wa ahussu biha ala ghanami wa liya fiha ma'aribu ukhra loolu lépp yàlla laaju ko kon nit ku baax day bànneexu ci lu baax bañ a bànneexu ci lu bon ba ca tegu wa akalu amwaal naas lekk xalu nit ñi bi xayri tiibi nafsi ci lu teeg bakkan tiriyaa nga nit ñi lépp loo lekk ci nit te fekk maanaam bakkanam d'accordul ci rek kooku dugg na ca wa akalu ak lekk bi safaati ci ramm lekk ci ramm nag mooy ku nekk ci xat-xat yow yàlla may la personnalité boo ca waxee mu dañ wala boo ko jëfee mu dañ nga ne nañ ma bokkal dara suñ ma ko joxee ma génnee ko kooku xaraam na daraja ju la yàlla jox la te yow loo defal yàlla ba mu jox la ko ki nga koy defal lu mu def yàlla ba yàlla xeñ ko kon dimbale ko ci te yàlla tax kon daraja duñ ko jaay personnalité duñ ko jaay waaye man jotaay ba fu ma fa demee gën koo yokku daraja jotaay ba gën a yokku kon da ngeen may jox nangam xaraam na diw mën naa cee wax léegi ñu génne ko amul benn wax du ma ci sonn samay téléphone rek waaye foog ngeen jox ma nangam xaraam na def ko te yàlla tax aw bi diini wala dundee diina ji moo fi gën a bari bi maanaa rek yëkkati projet jumaa wala jàkka ne dama koy tabax defar plan yu bari fu ne nga yónnee ñu yónnee la maanaam jàllar bi ku jox la xaalis ba nga takkee ko ñaareel wala tabaxee ko kër jëndee ko oto jumaa je moom fa mu xemoon daaw lay xem ren waaye liñ fi tuddee ci ay jumaa liñ jot ci ndimbal lépp buñ ko doon def ca jumaa ja dana gën a sori kon loolu xeet la ci dundee diine dañ koy dundal mais duñ ko dundee wépp xew tamit wu nit ki organisé jublu ca ngir lum ca amee mais jubluwut ca lum xamalee ñi réer kooku tamit dundee diine la wa taaxiru salaati yéex a julli xaraam na xan awqaatiha wali si waxtu ya buy waxtu jot lum la mën di fekk bàyyee ko nga dem julli ji danaay wax ne lépp loo nekk bu dee jotee da nga ko bàyyi dem dee yi kon nag loo nekk bu julli jotee demal julli ko bu la ko njaay yàqal bu la ko liggéeyu ouvrier yàqal bu la ko dara yàqal loo nekk boo déggee maanaam noddu tegal kele ya nga dem jàppi julli door a continuer ci li nga doon nekk kon dana xam barke waaye continuer nekk ca rek da ngay tardé te doo xam barke da ngay sonn ba dee doo xam dara léegi-léegi nga gis koo xam ne da doon jàng oto nekk apprenti bu dégg ba cëg hittee mooy xam permis rek waaye ba muy hut permis hutaale hut ca woon julli bu waxtu jotee du julli wala mu nekk kuy jàng lam doon hut lem mooy diplôme mais ba muy def loola hutut ci woon jaamu yàlla ndax bañ koy xeesa dañuy bañ ba ne ko jug leen ngeen dem jàngi bala ngeen a naaje duñu wax julli lépp boo ca nekkee nag ba xam diplôme ba yàlla nag téye loxoom ne doo ko fi liggéeyee de fu ne nga dugg mu jafe nga jàllal bi ko am permis mu ne la doo ko fi dawalee de fu ne nga dugg mu jafe nga dajale marchandise lu nekk ba mu teree laa julli mu ne la doo ko fi jaayee de fu ne nga dugg mu jafe
kon looy def lu nekk jiital ca yàlla soo ëllëgee boo ko soxlaa yàlla taxaw bunt yëpp ubbeeku te nag yéex a julli ci lu dul benn ngànta boroom xam-xam yi ne moo gën a xaraam nit ku ànd ak waajuram bu jigéen fanweeri yoon nit ku ànd ak waajuram bu jigéen fanweeri yoon li muy bon bon waxtu julli jot amoo benn ngànta nga bàyyi ba waxtu wa passé nga door di ko fay yaa ko ëpp bàkkaar kon nag wa taaxiiru salaati yéex a julli xan awqaatiha walis waxtu ya wala yexiiru du dagan la woo ñeel mukallaf soxbatu faasiqin ànd ak kàccoor ku bon ba ko rek ndax ban laa jikkoom jee wàll wala mu jaala sa too du càkkeen toogaaleeg moom li xayri daruratin ci lu duhut lor daruratu nag muy lor dafa bëri man ngaa jël billet avion fekk yéen a bokk avion fekk faasiq la mënoo ca dara wala nga dem dajeeg moom ci restaurant bi mënoo ca dara wala ngeen bokk oto mënoo ca dara wala nga fekk ko ci jotaay boo xam dañ la caa woo ko fa mënoo ca dara te mënoo ñàkk wuy si kooku daruriyatu la waaye lu dul loolu nga xam ne mën ngaa dem ba ko fa bul toog ak moom ndax saa yoo toogee kuñ jëppi ak njëppee mën naa wàcc ci yow xukamaa wi dañuy wax ne inna tibaaxa tasriqu tibaax jikko day sàkki jikko wala yetlubu bu mu sàkku rida al maxluqina ngërëmal ñuñ bind ñi bi suxtil xaaliqi bay sànji ci sànjak aji bind ji kuy sàkkul ngërmandee yàlla xaala wax na laahu yàlla subhaan tuddama ak sellam wa taala ta kawe na wallaahu yàlla wa rasuluhu ak yonantom bi axaqu ñoo gën a xeyo an yurdoohu bañ gërëm loole in kaanu ndem nekk nañ ñoom ñooña mu'minan di way gëm wa qaala wax na alayhi salaatu wasalaam moom yonantu bi ne laa taata dee topp li maxluqin ñeexal kuñ bind fii marsiyatil xaaliqi ci mooy aji bind ji kon dama bëgg a wax ne jëkkër dañ ko topp waaye duñ ko topp bay mooy yàlla waajur dañ ko topp mais duñ ko topp bay mooy yàlla sëriñ dañ ko topp mais duñ ko topp bay mooy yàlla lépp looy topp ci ñii nii wala kudul ñii nii bu fekkee ne dana la bijjal ak mooy yàlla rek ba ko waaye bëgg rek lu gërëm loo sa sëriñ bi ne nañ bay tool ba nga xëy nekk ca tool ba yendu julli woo tusubaar julli woo tàkkusaan xam nga ne loola boo ko defee da ngay caaxaan bu ko sëriñ ba yëgee tamit te waxut la ko tamit yéen ñaar ñëpp ci ay caaxaan ngeen nekk kon moo taxoon maam Xaadimu Rasuul ba mu santee taalibe ya aw sàkket ca njaareem taalibe ya bëgg ak ngërmandeem di sàkket rek ñu nodd ñuy sàkket rek mu dem julli ji ba ñëw ne leen waaw yi leen te ne julli ji ñu ne dañoo bëggoon a mottali sàkket wi mu ne fu ngeen yemoon ba ñuy nodd mu ne fii mu ne ràbbi leen lépp dem leen julli ji ñëw ràbbi la ngeen fa ngeen tolloon ba ñuy nodd ngeen door a commencé waat foofa kon nag sëriñ bu mat sëriñ te du jay ab taalibe noonu lay def kon nag koo mun di topp bay toolab sëriñ baax na de waaye bu la bu ci faatal waxtu boo ca xasee faatal waxtu ngërëm mën a gën ci doon hut da nga cee jëlee duma yu ko ëpp doole kon loolu jar naa bàyyi xel wala yexilu dagan loo ñeel mukallaf an yafaala muy jëf fi'lan jenn jëf xataa ya'lama ba ta mu xamee xukkuma laay xatte bi yàlla fii ca jëf-jëf bala ngaa def dara xamal li ca yàlla wax ni nga fexee ba xam sa àdduna bi boo defee genn wàllam xam sa diine soo xamul nag ñi xam a ngi fi moo tax mu ne wayes alu nay laaj al ulama borom xam-xam yi booy laaj moom laajal ko xam rek doonte jëf buy naan katab sàngar sax comme xam na laaj ko booy laaj moom laajal ki xam rek waaye nag wa yaqtadi nay roy bil muttabiina te way topp ña li sunnati muhammadin ci sunaay muhammad sala yàlla dul xiwallaahu yàlla alay ci moom wa sallama te musulal ko xeetam yi booy topp nag toppal kuy roy yonantu bi nga ne ko loo wàqi dinaa ko suul waaye booy laajal ko xam rek ci xam nag bu jëfee gën a baax bu jëfut tamit gën a bonoti àll si nag mooy gaa yi nga xam ne yeddu loon dañ teg ala taat laa ki topp yàlla wayu xasiroon dañuy moytandikuloo mi ne tibaayi seytaan ki topp saytaane kooku nag mooy sëriñ yu baax wala yardaa bu mu gërëm moom mu kallaf li naf si ñeel boppam maa la nga xam ne raddi yoo gërëmoon na ko muflisuuna ñuñ si siir ñi muflisuuna ñuñ si siir ci àll si nag mooy gaa yi nga xam ne daaxat sànko na amaarum seen dund fii xëyri taat laa ci lu dul topp yàlla taxalaa mu kawe bi ñoo ngi nag fa yaa xasratum xéemal seen perte ga wayaatu la bu kaayim xéemal seen yàgg a jooye yowmal qiyaamati keroog bis penc loolu mooy ki nga xam ne def na lu baax ba tàyyi kuñ si siir yonantoo ko firi sallallahu alayhi wa sallam julli na xoor na joxe na asaka waaye xas na kii saaga na kii jëw na kii tiriyaana xalalu kii waxala xira xaalis amut fa jëfam ju baax ja la ñuy jël fayee ko ñële ñu ne ko yonantu bu jëf ju baax ca jeexee te xàq yi jeexul nu ngi def mun nañu jël lu boni gaa yële mu ji këppal ko mu ji dem safara kon dana xam koo xam ne lim def ci lu baax ci regle war na ko mën a yóbbu aljana waaye nag xàq yi mu xameel nit ñi bu ko fayee rek dañ mujj dem safara loolu nag neex naa misaal ci commerçant yi léeg-léeg nga gis nit ki xëy jaay lool soqee ko am fukki junne waaye toog ba ngoon rek 4 heures rek borom carnet yi ñëw jox ma 2 junne yi ma xameloon jox ma 3 junne yi ma xameloon ba nga xam ne da ngay mujj dépense boo yóbbu sa kër sax doo ko xam
kon loolu ni mu xamee fii ni lay xamee ëllëg àllaaxira mbaa nit ki liggéey ba tabax kër fekk amel na bor banque bi ñi xëy rek ñëw sisir ko génne ko ca biti mu mujj dem di luwe ji kon nag moo tax mu ne loolu ak perte la ndax fii sax buy moom du perte ndax fii buñ la ko defee mën ngaa liggéey xamaat fee nag moom liggéey xamatut moo tax mu ne fa yaa xasratum xéemal seen perte la wa yaa tuula bukkaami xéemal seen yàgga joo yowmal qiyaamati kër bis pénc nasalu ñi ngi ñaan laaha yàlla subhaanahu tudd ma sellam an yoo fiq naa mu dëppalañu li tibaaxi sunnati nabiina ki topp sunnaay suñu yonantu wa safii naak aji ràmm suñu muhammadin kooku mooy muhammad salla yàlla na doolu xi wallaahu yàlla xale ci moom wa sallama ta musula ko xeetal